voilà mbokk yi ba tey ñu ngi fii ci li nga xam ne rek mooy fédération sénégalaise bu football alors bi ñu fi génnee nag ci li nga xam ne moo ñu fi andi woon muy candidature bi nga xam ni lancé nañ ko fii jëmee ko ci suñu compatriote maître Augustin Senghor par ailleurs président de la fédération sénégalaise de football. alors ñu ngi fekk suñu benn confrère nag sama frère sama xarit ñu nekk ndawoon RTS muy Mboup alors Mboup. tey bi nga xamante ni ji jóge ngeen ci li nga xam ne rek assisté li nga xam ne mooy point de presse bi ban sentiment moo la animé. waaw jàpp nañ ni tey am na sentiment de fierté parce que soo gisee doomu Sénégal mu samp ndëndëm bëgg a jiite li nga xam ni mooy confédération africaine de football dafa nekk lu rëy parce que CAF sooy xool juróom fukki réew la ak ñeent maanaam. dëkk yi nekk Afrique yëpp ñoom ñoo ci bokk mu nekk institution boo xam dafa am prestige am lu ëpp 60 ans xam nga loolu du lu ndaw doomu Sénégal bokk ci mënul nekk lu dul mbégte lu dul fierté pour képp koo xam ni ci réew mi ngay yeewoo. voilà kon ci loolu à part li nga xam ni mooy lancement candidature bi tey bu fekkoon ni da ngay xaar ci li nga xam ni mooy soutien bi nga xam ni moom la ñuy xaar pour que mu mën a réussir mission boobu soutien boobu yow ban gis-gis nga ciy am. waaw pour gagner ci élection CAF il faut nga am ñu la jàppale ñu bëri soutien bu njëkk mooy soutien sa réew sa état te yaakaar nañ ni loolu Augustin Senghor am na ko ndaxte président de la République mi ngi koy soutenir ministre des sports bu Sénégal mi ngi koy soutenir su loolu jàllee faaw nga am i tamit soutien jàppale ay fédération yu bëri ndaxte vote la te vote boo ko bëggee gagner il faut nga raw ñi nga xam ni ñoom nga nekkal en concurrence je pense que déjà ci sous-région bi ñu nekk ci zone UFOA bi il faut que maître Augustin Senghor am soutien yu bëri bu loolu weesoo tamit il faut que mu am ay soutien ci yeneen régions yi Maghreb Afrique australe Afrique de l'Est boo boolee voies yooyu yëpp nag moo lay mën a permettre nga mën a raw ñi nga xam ni ñoom ngay xëccool poste bi. ci loolu on va terminer avec la qualification de notre équipe nationale à Bissau dès le premier tour alors lan nga jàng ci ñaari match yi nga xam ni def nañ ko malgré on a qualifié. waaw dañuy rafetlu déjà qualification bi ndaxte gagné yombul surtout ci jamono ji ñu nekk ak mbas mi équipe bu Sénégal bi amoon ay joueurs yoo xam ni dañoo blessé ñii amoon li nga xam ni mooy doomu jàngoro bi malgré tout ça équipe bi qualifié na ci Coupe d'Afrique bii di ñëw mu nekkoon jongante boo xam ni yombul parce que dañ doon daje ak réew moo xam ni ñoo dend muy voisin mu nekk derby match bi Thiès yombuloon tàngoon na Guinée-Bissau ñëw tamit décomplexé football bu rafet malgré tout Sénégal gagné ko ñaareelu pàcc bi moo nekkoon dem fële ca Bissau à l'extérieur gagné fa yombuloon yi tamit Sénégal mujj jël ndam li grâce à son meilleur joueur Sadio Mané je pense que moom moo ñu permettre ñu qualifier kontaan nañ ci qualification bi wante am nañ tuuti njàkkare ci football bi nga xam ni moom la équipe nationale di proposer ñi ngi gagné c'est vrai c'est bien mais dans le jeu dese nañoo am ay certitudes te ñun Sénégalais dañu nekk ñoo xam ne dañu bëgg football bu rafet te man jàpp naa ni équipe bii ñu yor war nañu mën a boole gagné ak football bu rafet parce que potentiel bi mi ngi fi parce que tey soo xoolee l'un des meilleurs gardiens en Afrique et en Europe sénégalais la muy Edouard Mendy nekk Chelsea l'un des meilleurs défenseurs d'Afrique et du monde c'est sénégalais c'est Kalidou Koulibaly l'un des meilleurs joueurs à vocation offensive ci Afrique ak ci monde bi sénégalais la muy Sadio Mané moom mujjee jël ballon d'or Afrique nekk 4e ci ballon d'or mondial bi xam nga soo amee groupe bu mel noonu am profil yu mel noonu gis Sénégal muy football bi muy football da ngay am déception je pense que loolu chantier bu rëy la pour ki nga xamee ni moom moo jiite équipe bi di Aliou Cissé nekk fii lu ëpp juróomi at weeru mars bii di ñëw lay def juróom-benni at ci kanamu équipe nationale loolu mosul am ci taarixu football sénégalais moom mooy coach bi nga xam ne moom moo gën a duré ci poste bi wante chantier am daal man li ma jàpp mooy projet de jeu bi il faut que mu gën a am cohérence il faut que mu gën a am lisibilité il faut que équipe Sénégal bi gën a souveraine ci ni muy footballé parce que booy football ak Guinée-Bissau ak yeneen équipe yi nga xam ne dañu jàpp ne équipe bu ndaw lañ sax li ñuy wane ci jeu sax parfois moom mooy gën a leer li équipe Sénégal di wane loolu du yoon ci équipe boo xam ne nii vice champion d'Afrique la mondialiste la mooy premier au classement FIFA équipe bi war na mën a boole football bu rafet ak di gagner et jàpp nañ ni ci fukki weer ak ñeent yi dox suñu diggante ak Coupe d'Afrique bi staff bi dinañ ci liggéey parce que dañu jëm ci Coupe d'Afrique boo xam ni
mën naa ni mooy nekk dernière chance ñu bëri ci génération parce que booy xool ci génération bi ñu ci bëri am nañ 30 ans ak lu topp Coupe d'Afrique bii ñu jëm Sénégal waru fa dem naan day xool gauche wala droite dañ fa war a dem pour jël ko parce que jot na nag Sénégal jël li nga xam ni mooy Coupe d'Afrique potentiel bi mi ngi fi li des rek mooy ñu gën a progresser ci stratégie ak au niveau tactique ak dans le plan du jeu pour mën a atteindre li nga xam ni moom mooy objectif bi ñëpp di xaar. ñu terminer rek Ibrahima ak li nga xam ni maanaam mooy plan de jeu boobu ngay wax noonu est-ce que jàppoon ni Aliou Cissé dafa seetaan trop joueurs yi wala parfois comme ni ñu koy waxee ñemewu leen a wax dëgg quoi ku nekk da lay bàyyi laisser faire comme on dit. Bon jàpp moo ni ñemewu leen a wax dëgg parce que Aliou Cissé tamit bon ak loo ko mënti critiquer di nga ko nangul ni c'est homme de caractère la je pense que aussi am na ay principes. Coach aussi day am philosophie de jeu man maa ngi fàttaliku première conférence de presse en 2015 bi ñu falee Aliou Cissé dafa am suñu benn confrère bu ko posé benn question ne ko Aliou Cissé est-ce que yow en tant que entraîneur li nga nar a def day jege Guardiola wala Jürgen Klopp si mes souvenirs sont exacts Aliou Cissé ne ko Aliou Cissé fera du Aliou Cissé c'est-à-dire que moom dafa am philosophie de jeu xaj na football bu rafet. soxalu ko moom li ko soxal mooy mu gagner quelle que soit la manière. doon defee ci équipe nationale. waaw soxlawul woon mu nice moom loolu mooy philosophie de jeu loolu nag dañ ko koy nangul parce que nit ku nekk aussi am nga noo gisee àdduna am na noo gisee sa équipe am na noo gisee ni mu war a footballer wante ñun tamit en tant que observateur am nañ droit joxe suñu jugement suñu avis ci ni équipe nationale di footballer projet de jeu boobu moom mooy coow li. moo tax tey ngay gis Sénégal ñuy gagné muy am ñu bëri duñu kontaan waaw mais je pense que nag il est temps ñu gën a parfaire li nga xam ni mooy projet de jeu parce que équipe bi am na joueurs yu mën a football parce que booy xool coupe du monde bi passé malgré élimination premier tour mais Sénégal ridicule dans le jeu même bi Colombie bi mu ñuy éliminé dans le jeu dominé wuñu coupe d'Afrique bi passé à part peut-être suñu premier match contre Algérie mais même ci finale bi dans le jeu dans la possession dans le nombre d'occasions mais Sénégal moo ko ëppale Algérie peut-être que Algérie daf ñu bàyyiloon bal bi benn instant parce que dafa teeloon dugal mais loolu lépp day wane ni équipe bu Sénégal bi war na mën a rivaliser ak ku nekk dans le jeu beneen exemple bi mooy Brésil le plus gros palmarès au plan mondial avec toutes ces coupes du monde yi ñu gagné mais bi ñu dajeek Brésil mais ci lañ gis ne équipe bu Sénégal bi am na niveau bu ko permettre mu football mais peut-être que coach bi il est trop conservateur à mon avis ça je lui concède ça c'est sa philosophie mais jàpp naa ni équipe bu Sénégal bi war na mën a proposer jeu boo xam ne nii ku ko gis kat di nga kontaan parce que li ñuy football parfois ça manque de rythme Sénégal balaa ñuy jël bal bi suñuy camp bay dem camp wu jàmbur mais temps bi moo yàgg et puis c'est un jeu très prévisible adversaire bi day ñëw taxaw di la xaar rek sonal la loolu nag bon je pense que am nañ fukki weer ak ñeent liggéey ci def ay matchs amicaux yu bëri gën a affiner automatisme yi nga xam ni suñu àggee ci Coupe d'Afrique janvier 2022 fële ci Cameroun bu Sénégal footballé dinañ ne ñii nag nekkuñu première nation au classement FIFA en Afrique pour rien équipe bu am potentiel la te jàpp naa ni loolu lu mën a nekk la. mais selon vous est-ce que c'est normal son caractère reflète sur l'équipe sur l'image de l'équipe. mais loolu c'est très normal booy jiite mbir toujours sa caractère ak sa gis-gis da ciy reflété wu loolu c'est très normal. coach bu nekk ni nga mel. sa équipe di mel noonu la sa équipe di mel tey booy xool Liverpool nga xool management Jürgen Klopp ak rapport yi mu am ak ay joueurs am ak joie de vivre bu muy dégager mais su Liverpool di football da ngay gis loolu forcément les joueurs sont prêts à se battre pour lui c'est un coach boo xam ni il a un management boo xam ne nii bon je pense que c'est très positif une équipe comme Tottenham kan moo ko yor José Mourinho. mais forcément tempérament Mourinho day feeñ ci équipe bi loolu moom mook àdduna ñoo ànd nit ki li ngay jiite forcément sa caractère feeñ ci waaw. kon ñu koy remercier bu baax muy suñu confrère Ibrahima Mboup de la RTS ñu ngi koy sant di ko gërëm di la souhaiter bonne journée. merci.